ko wallaay wax na dëgg gis nga li mu bind nii da ko bind laaj ko mais bëri na ñu koy def te binduñ ko laaj ko te phénomène bu dangereux la muy masturbation moom la ñuy wax istimna ci arab loolu borom xam-xam yi dañoo dëppoo nii dafa xaram lu dul ci benn charte ci ban charte lay dagal mooy nit ki dem ba bu ko deful njaalo ñu ne loolu mën na koo def waaye li mu koy indil ci conséquence buñ ci delluwaatee kon jëfee ko dafay xaram benn dana indi li ñuy tuddee salasul mani maanaam day dem ba dootul mënatee sperme day nekk góor goo xamante ne fu mu toll day génne ñaareel bi day yolomal ngóoraam parce que góor bu leen fàtte ne ay siddit la yu jóge ci bopp ñëw ci ndigg jóge ci tànk ñëw ci ndigg formé wu loolu mooy ngóora loolu nag ay siddit la su nit ki bàyyiwul di ko fooyee lu baree bari day dem ba siddit yi day dee bu siddit yi dee mënatul tàndar li mu soxla woon dootu ko am maanaam day nekk góor goo xamante ni dootul nekk góor à 100% loolu ci phénomène yi la bokk. beneen bi dafay créer li ñu tuddee prostate ndax saa bu nit ki di fooyee boppam di éjaculer muy génn gis nga éjaculer muy génn nit ki bu ko dalee dafa war a bàyyi ba mu jeex tàkk su demee ba jeexul testicule gauche bi dafay wàcc bu droite bi dafay yéeg su demee restant bi def day toog ci bas ventre bi ci natt bi bu toogee foofu loolu xam ngeen ni sperme mel liquide la liquide boobu bu wàccaatee ci suufu testicule yi da koy tëj bu ko tëjee day mel ni manque bu koy fàtt su ko defee testicule yi day jóg di nawi loolu mooy commencé am virus prostate noonu la koy tàmbalee am di am ba commencé ko yóbbu ci ay 1 gramme ba mu jëm ci opération kooku dootu nekk góor kon ala kulli xaal bokk na ci bu ma doon tudd li ci nekk yëpp ci jafe-jafe bari na waaye dimbalikool yàlla li ci jiitu mooy jullil ñaari rakka nga tuub su demee ba sa xel nekk ci loolu neen aoudu billahi min asheytaani rajim nga jàppwaat julli ñaar rakka insha allah wallahi wax nañ ko ñu bëri ñu def ko réussir ko saa boo demee ba sa xel nekk ci rek gën a sotti nga gaaw socc boo soccoo ne aoudu billahi min asheytaani rajim rek yàlla mën na la dimbale beneen bi nga moytu luy tax nga xalaat jigéen mais seetaan télé ci yenn film yi soo génnee islam danga la sajjar sa xef jigéen ñi léegi dañuy harcelé nit boo toppee ci seen ginnaaw nekk góor bu oyof ñu toroxal la kon borom bi daf ñoo wax ne wa qul lil mu'minina yaghuddu min absarihim yow yonent bi waxal jullit ñu sajj seen xef boo nee xënat yem ci lu ëpp sëggal boo sëggee ne a'uudu billaahi mina sheytaani rajiim mu génn sa xel su fekkee mënoo sëgg wëlbatikul may ko temps ba mu dem nga mucc su loolu amul seytaane day caricaturé jëmmu jigéen bi ci sa cerveau su ko ci caricaturé ba pare nag da lay bàyyee benn nuance nga topp ci jigéen bi muy dox geste yi muy def du moom moo koy def de mais seytaane koy def geste yooyu seytaane di def ci moom moo lay éjaculer moo lay yóbbu ci li gën a ndaw mooy boo deful ndànk da nga àgg ci njaaloo yàlla ci yàlla musal te benn baaxu ci beneen bi boo demee ba nar ba loolu nar na dal ba xel mi nar a nekk ci masturbé wu soo amee lu tàng naan ko mu wàcc boo amee lu tàng bu lay dalal dawal nga wut café tàngal naan wala nga naan ataaya booy naan nag mu cib wàcc nga ne awuzu billaahi mina sheytaani rajiim te nag di muslu yàlla te uti soxna loolu daa reer feebar bi duñ ko wax dina tax mu koy def kay bu ko amee noppalu ma ni te nga wuti soxna suñu société yi li leen dal mooy suñu waajur yi ñoo xaw a desee comprendre xale bu góor 18 ans lañ ko doon mayee jabar mais da ngay am 27 ans teel na bu ko fi waxati nangam te yéen ñi ko doon teel na yéen a ngi seeni soxna kon nañ ko may soxna musal ko ci njaaloo moo gën Ibnu Abbas ay doomam ku amoon 16 ans da lay wax ni boo gisee koo bëgg wax ma mbaa ma takkal la doom ma takkal la jabar moo gën a yomb nga mooy yàlla ndax ku mooy yàlla yàlla génn yërmandeem ci yow yàlla ci am incha allah